mbokk yi ginnaaw bañ leen sante gërëm leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen groupe bii di suñu média ñuy amaat mbégte ak kontante di leen dégtal seeni xibaar nag tey lu xew mooy président Macky Sall gannaaw ba mu jëlee ndogal depuis le 6 janvier ba tey nekk le 18 janvier 2021 daal di woon na décréter li nga xamante ni moom moo di couvre-feu ci suñu réew couvre-feu boo xamante ni da doon commencé 21h ba 5h du matin. couvre-feu boobee nag daal dina jeex wante nag dafa am benn loi buñ ko votel pour mu daal di am loi bii di état d'urgence président Macky Sall daal dina ko am couvre-feu bi démb la jeex wante tey président Macky Sall ñoo ngi koy xaarandi ci ay xibaar ak ay mesures yu bees yooyee nag dina def ak li nga xamante ne ni ñoom ñoo yor wàllum épidémie bii di coronavirus mu fas yéene toog ak ñoom waxtaan ak ñoom maanaam réunion ndogal yuñ ci jël rek ñu xam ne kun fa yakun mooy ki fi wàcce mbas mi na ndogal yi daal di xaw a yomb ci askan bu Sénégal ndaxte nag Sénégal dafa nekk benn réew boo xamante ne ni ñëpp yemuñu ñii mën nañ ñii mënuñu te ñu mënul ñoo ëpp ñi mën donc c'est très important ñuy bàyyi xel askan wi président de la République Macky Sall vraiment moom pour soulager réew mi moo tax muy def ni ki mel pour sauver ay bakkan moo tax muy def ni ki mel wante nag ñoo ngi koy xamal rek ni ñun réew mi ñu nekk jàmm ak salaam rek lañ fi bëgg li njëkkoon am mooy ci ñeent fan yu njëkk ci wàllum couvre-feu bi ay tojange ay yàq yooyu amul benn importance man mii di wax je suis jeune wante nit da ngay conscient et tranquille parce que nag président de la République la ñu wax ndogal bu mu jël rek nañ ko ci fekk si donc ñu doon toj tey anañu amul benn njëriñ nañu delloo si suñu xel xam ne président ndogal bu mu jël rek nañ ko suivre xam ne lu mu yàgg-yàgg day jeex métti na nag wante nag nañu delloo si suñu xel ci yàlla tey nag ñoo ngi koy xaarandi ci yeneen i ndogal comme ni ma ko waxee sànq wante président dafa am loo xamante ne dafa am solo trop ñu ngànk sa communication del waxtaan ak ñoom di leen xamal ni askan bu Sénégal maanaam li ngay jël comme ay idée di ko jël comme ay mesures c'est bien beau c'est très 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 pertinent mais malheureusement amuñu ñu ko expliquer c'est ça le problème explication bi moo des sénégalais yi dofuñu jinne jàpp leen képp ku jàkkaarloo ñoom expliquer dinañ la dégg Sénégal amul kenn ku fi am benn problème mais ku communiquer ñoom ñi dégg la avant tout d'abord c'est la communication couvre-feu bi lii ak lii moo tax ñi jël ko transport lii ak lii moo tax ñi jël ko te lépp luñ ci jël rek bu amee waxtaan rek dina am suivi mais bu amul waxtaan rek malentendu day am après ay tojange daal di ci juddu ñooñee nag di toj nag ñoom amaana duñu déglu wante wala dañoo topp seen nafsu bakkan wante réew mi ñoo ko bokk nañu respecter suñu kilifa yi c'est très important président yow aussi ñoo ngi lay interpréter di la ko ñaan ci jiite bi nga xamante ni yow la ko yàlla teg sa ndodd nga jiite ñu nga am yërmande ak muñ di jéggale di baale mesures yi lu mu sévère dinañ ci ànd ak yow wante nag na ànd ak ay explications yu claires nettes et précises dans la vie il faut être communiqué avec tout le monde su ma nee tout le monde nekkul da ngay dem ku nekk ci noppam ñu yor maanaam sa cellule communication nekkul ku nekk da ngay dem ci noppam di expliquer ça c'est impossible wante nag bëgg nañu ngeen toog ci télé bi expliquer ñu couvre-feu bi njeexital bi lii ak lii la transport bi njeexital bi lii ak lii la Marseille lii ak lii la c'est très important parce que chaque réponse am na justification il faut nous donner des justifications après ñu suivre donc nag damay lancer benn message rek ci jeunes yi nañu delloo si suñu xel xam ne président day wax tey lépp lu mu wax rek nañ ci ànd ak moom xam ne réew mi ñoo ko bokk bu kenn toj bu kenn def quoi que ce soit nañu respecter les choses c'est très important en tout cas lii mooy xalaat bi nga xamante ni am nañ ko
di teel a mettre les Sénégalais en garde pour ñu bàyyi seen xel ci réew mi ñoo ko bokk sant leen gërëm leen di lañ jox dig daje ba seen beneen xibaar luñ ci am rek dinañ ko daal di indiwaat ci groupe bi wasaare ko di ziar nag bu baax a baax suñu internautes yi ndaxte suñu média groupe la boo xamante ni ñu koy bàyyi xel daal dinañu bëri à travers ci l'initiatrice wala l'initiateur voilà donc soxna Ndeye Faye ñoo ngi lay ziar bu baax a baax en tant que la directrice de suñu média donc ñoo ngi lay ñaanal jàmm ju sax sutura di la jaajëfal en tout cas merci beaucoup le grand caméraman monteur Mame Seydi voilà donc ñoo ngi leen di jox dig daje fii ak ngoon rek lu président di wax rek dañ ci ànd ak moom après daal di ñëw aussi daal di def suñu décortication pour ñuy bañ a dégg tamit ñoo xamante ne dañuy toog ci télé yi di wax rek voilà donc ñoom contre président loolu lañ gën a fësal te loolu am benn sens te sénégalais yi defe naa aussi sont majeurs et vaccinés duñu déglu qui que ce soit képp koo xamante ne da ngaa wax rek xool seen yërmande maanaam am ci ñoom yërmande jàmm ak salaam donc dinañ la daal di déglu en tout cas merci beaucoup je vous donne rendez-vous d'ici ce soir inchallah merci